salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen balu àq te di leen baal di ñaan yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal ci barke alquranul karim ñu jëllu si waat ci tomb yi nga xam ne moom lañ doon ànd muy dellu ci wàllu tabia yi ak la ci aju bu ko defee nag ñu ñëw leeralal incha allahu taala ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi woon seeni tur xëy na dina xaw a bari tuuti rek waaye ñu def ndànk-ndànk rek ba ñëpp di jot incha allahu taala seeni tur loolu mooy li nga xam ne mooy nekk tawfeex ji bu ko defee kon loolu nag dañ koy tàmbali rek ci Omar Kane moom nag mel na ni mbirum yàgg nañ fi la ñu wax waaye daal lu mën a xew rek mooy tabixa bi mu am ndox la étoile am nag nekk mustari moom Omar Kane bu ko defee moom mu nekk juróomeelu position ñi seen tabixa doon ndox bu ko defee nag moom pomme vert la war di saraxe ak jën loolu baax na ci moom ak ndox bu neex loolu baax na ci moom ak xeetu meew yi nga xam ne day am baax na ci moom mu koy saraxe incha allah bu soobee yàlla waaye nag moom daal cat da ngay sonal waaye lu mën a xew rek bu yeboo mu xam ne étoile am dimanche mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn altine mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si incha allah 16h te mooy 4h mardi nag moom mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mercredi mu ngi génn 10h bu demee 17h lay dellu si jeudi mu ngi génn 7h bu demee 14h lay dellu si vendredi mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si samedi moom incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala samedi étoile am day génn 8h bu demee 3h lay dellu si bu ko defee kon boo jógee ci moom yayaa nga ciy teg yayaa nag tabian bi mu am dafa nekk yayaa tabian bi mu am dafa nekk turaabi yu soo ko waxee mooy suuf étoile am nekk zoxratu nekk nag ñetteelu position ñi seen tabian doon suuf mu xamee ko noonu moom yayaa ñetteelu position ñi seen tabian doon suuf bu ko defee nag moom fi mu taxawee ku fi sa étoile taxawee ci ñi seen tabian doon suuf da ngay doon nit ku fës yàlla dogal léeg-léeg ngay am bayre yoo xam ne daal daanaka dañ lay tudd rek waaye lu mën a xew rek daal mu xam ne su góorgóorloo ci saraxe yi may bëgg a wax yàlla mën na ko dimbali yooyu nag bokk na ci mu di saraxe su fekkente ne mën na ko muy saraxe ceeb baax na ci moom lool sax incha allahu taala ndem soob na yàlla mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci waaye du yem foofu mu saraxe mboq it baax na ci moom mu bàyyi ko xel te góorgóorlu incha allahu taala moom yayaa waaye lu mën a xewit su mënee góorgóorlu incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ci incha allahu taala ceeb mboq dugub ñett yooyu baax na waaye su fekkente ne boole na ci ñebbe it wala gerte yooyu na xam ne baax na lool moom yaaya incha allah ndem soob na yàlla mu bàyyi ko xel bu ko defee nag daal baax na ci kon moom mu daal di nag xam ne étoile am dimanche day génn 8h bu demee day dellu si 3h altine day génn incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn talaata 9h lay génn bu demee day dellu si 16h mooy 4h àllarba nag moom 1h benn yoon boobu lay génn alxames day génn incha allah bu soobee yàlla 10h lay génn bu demee day dellu si 17h aljuma 7h bu demee day dellu si incha allah 14h samedi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h kon mu xamee ko noonu moom yaaya waaye boo jugee ci moom yaaya moom rek da ngay ñëw ci incha allahu taala Mouhamad Niass Mouhamad mii nag moom Niass daal tabian bi mu am dafa nekk naar yu maanaam safara la waaye nag étoile bi moom sams la moom Mouhamad Niass mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu ko defee nag moom na saraxe mbiskit mburu ceebu yàpp laax yëpp daal ak sondel baax na ci moom incha allah mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu ko defee rek li ciy dolli ko mooy mu xam ne baax na ci moom lool mu saraxe yooyu ma wax
waaye nag étoile am bi moom dimanche moo aaye 7 heures lay génn bu jant bi di fenk bu demee day dellu si 14 heures altine 11 heures lay génn bu demee day dellu si incha allah 18 heures bu ko defee mu topp ci nag àllarba astaghfirullah mu topp ci talaata 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures àllarba mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn alxames dafay génn 9 heures bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures mu xamee ko noonu bu ko defee kon ajjuma moo ci topp moo xam ne ajjuma moom 1 heure benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala samedi mu ngi génn 10 heures bu demee day dellu si 17 heures mu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee mu topp ci Mariam balaa ñoo ñëw ci yaama Mariama nag moom tabia bi mu am naar yu la astafurlah tabia bi mu am maa yu la moom Mariam tabia bi maa yu la étoile bi nag nekk mustari mu xame ko noonu te góorgóorlu mustari mu xame ko noonu mustari la waaye nag daal baax na ci moom mu saraxe lépp luy fruit baax na ci moom waaye muy saraxe diwlin tamit baax na ci moom muy saraxe guro baax na ci moom mu jënd tamit lu mel ni essence wala gasoil lu mu ci mën a doon saraxe ko bu dee ay baykat la ko jox baax na incha allah bu ko defee nag étoile am dimanche midi benn yoon boobu lay génn altine day génn incha allah 9 heures bu demee day dellu si 16 heures talaata mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures bu demee day dellu si 17 heures alxames 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures vendredi mu ngi génn incha allah 11 heures bu demee day dellu si 18 heures samedi nag moom mu xam ne ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala étoile bi day génn 8 heures bu demee 3 heures lay dellu si kon mu góorgóorlu ci Mariam mu xam ne kon yaama moo ci topp waaye nag yaama moom tabia bi mu am rek dafa nekk naar yu safara waaye nag étoile bi moom mu xam ne sams la moom yaama mii nag nakka baax na ci moom mu koy saraxee taamu bisu dimanche moo xam nakka dugub la wala nakka ceeb lu mu ci saraxe rek baax na ci moom ak sondel ak pain au lait ak biscuit wala bu tàngal café saraxe ko yëpp daal baax na ci moom bu ci góorgóorlu waaye nag lu mën a xew moom étoile am bi mu xam ne dimanche incha allahu taala 7 heures lay génn bu demee day dellu si 14 heures altine incha allah 11 heures lay génn bu demee day dellu si 18 heures talaata 8 heures lay génn bu demee day dellu si 3 heures àllarba midi benn yoon boobu lay génn alxames mu ngi génn 9 heures bu demee day dellu si incha allah day dellu si 16 heures te mooy 4 heures àjjuma nag moom 1 heure benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn bu soobee yàlla borom bi subhanahu wa taala 10 heures lay génn bu demee day dellu si 17 heures kon bu ñu yeboo yemandi fi rek incha allahu taala nañ ne daa xaw a guddi nag moo tax ñu gaawtu ko rek ñu yem foofu ba beneen yoon